ñu tàmbaleeg l'observateur mi nga xam ni mi ngi fësal ci xëtam wu njëkk lu ci mel ni waxtaan wi siq ak Malick Gakou ak yeneen wàllu football jàmbaar mi nekk ci ay jafe-jafe ci championnat Sénégal waaye itam ku ci mel ni Ousmane Sonko mi nga xam ni nee na ci wàllu liñ ko dénk ci gouvernement beeg ministre yi mu jël bokk leen di ministre sous tutelle yi Sonko devant les juges constitutionnels loolu la l'observateur bind leneen lu l'observateur fësal mooy enquête bu mu def ci askan wi jëm ci soxna yi nga xam ne dañoo nekkatul ci bu mu sëy waaye di ko nëbb loolu kon enquête de société bu l'observateur def yéenekaay bi nga xam ni mooy Vox Populi li mu fësal mooy mbiru motion de censure gi nga xam ni moom la yëkkati fan yi nee na paaka ñaari boor la ci ñi nga xam ni ñoo koy jibal beneen yéenekaay di record wàllu sport nee na ki nga xam ne mooy Nicolas Jackson ak jafe-jafe yi mu am jamono ji ci Angleterre ca Chelsea di jàkkaarloo du dugal Diamantsi Camara nee na Vinicius ba muy doog a ñëw Real nii la demee woon ci moom. Stade Bamba Dieng la fësal ci xëtam bu njëkk ndax laaj bi muy laaj footballatul ca Lorient sax du taxu koo doon équipe bu demee noonu waaye Bamba Dieng itam du faral di football dañ koy teg ci banc bi lu ci ëpp moo tax Stade xëy di laaj ba xam Bamba Dieng dina mën a dikkaat ci équipe nationale Sénégal bu football. ñu dem ci beneen yéenekaay di enquête mbiru motion de censure ci assemblée nationale gi ñuy yëkkati fan yi nee na est-ce que ngànnaay la ci waa Benno wala xarula politique ci ñoom. beneen yéenekaay di Sud Quotidien nee na li nga xam ne moom mooy wàllu yorinu alali réew mi ak li ci Diomaye bëgg doon na loo xam ne sànce bu yàlla ci président bu bees bu Sénégal. Walf Quotidien wàllu discours souverainiste maanaam li ñu dégg waa nguur gu bees gi di wax ne Sénégal daa war a moom boppam ci lépp lu ci mënti am bu dee wàllu koom moom FMI ak Banque mondiale ñooy wax ku ne fooy jaar noonu la Walf daanaka waxee. OFNAC di kuréel goo nga xam ni mooy saytu wàllu ger ci réew mi Le Quotidien moom la fësal ci xëtam mu njëkk nee na Diomaye da koo bëgg a yeesal nee na sax na fi Ngom Keïta mu gëstu ci yeesal googu te itam boo sàggantu sax ñu jox ko moom na fi Ngom Keïta joxaat ko ndax mësoon naa jiite këf ko. Source A wax ci li nga xam ni mooy motion de censure bi ak li ci mën a tukkee. beneen yéenekaay di Tribune li mu xamle mooy Amérique lu tollook 260 milliards débloqué na ko ci Sénégal ci ñu mën koo dugal ci ay projets yu bëri yu soxal dundu askan wi ñu daal di xuus dem ci beneen yéenekaay ci talaata ji Libération nee na ci wàllu li nga xam ni moom mooy délinquance fiscale ñi dul fay l'impôt ak di weexal xaalis am na ay nit yu ñu teg loxo jàppaleen bés bi le jour nee na waa Benno ak nguur gu bees ga ci assemblée nationale terrain miné maanaam fi ñu jëm bëri nañ dëgg sërëx muy ci wàllu wu ne. Le Soleil wax ci waa Podor yay bay soble ak jafe-jafe yi ñu nekkee jamono ji loolu la yéenekaay bi Le Soleil fësal. L'As moom moo wax ci Benno mi nga xam ne tàmbale naa Sonko ak Diomaye le début de la fin de l'état de grâce loolu laas wax yéenekaay bi di Les Échos bari na lu mu fësal ci xëtam wu njëkk nee na diggante opposition bi ak nguur gi fi ne jamono ji ci assemblée seen dëkk lu jafe lay doon loolee mooy li fës kon ci li nga xam ni mooy yéenekaay yi des na ko gën a yaatal.